أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell tamatale sunu borom subhanahu wa taala tànnal ñu ko muy nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di amaan mbégte bu baax ci ni ñu miine amal jataay bi ci weeru jot ci weeru koor wi ñu ci fàttalante suñu bopp waaye di ci fàttali mboolem jullit ñi waaye di ci fàttali mboolem ku kàddu gi agsi ci moom ñi am mbégte bu baax a baax nag ci jataay bi waaye di ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ca lañu tàbbi muy weeru lislaam di weer woo xam ne weeru màgg la suñu borom subhanahu wa taala moo nu ko tànnal mu bokk ci weer yi nga xam ne moo gën ci weer yi ndax laylatul xadar ca la nekk kon ñi ngi ci ndokkeel mboolem jullit yépp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li mu digge ci biir weer wi lépp yàlla na bu ñu ci dara ci barkeb Serigne Touba mi suñu yaakaar te ak ëllëg mu mel ne tomb bi nga xam ne war nañ koo fàttalante xam nga comme ñi ngi doog a dugg ci weeru koor wi waral nañ cee fàttalante dëgg-dëggi attey koor ndax bu dee ay farataam ak sunnaam moom léegi kenn réereetu ko waa boog ñi ci ëpp xam nañ ay farataam xam ay sunnaam moom koor kon nag day mel ne buñ ca duggee ci biir tomb bi lu ci bari dana ca leer ndax weer wi sunu borom subhanahu wa taala moo ko warmaan te niñ ko baaxoo di waxe boo demee ci dëkk bépp ñu ngi koy taxawu di ko dundal ci ay jataay ci ay waxtaan di ko dundal ci ay jaamu yàlla ngir ni ko Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg nim ñu ko jàngale woon tom biñ bëgg a fàttali suñu bopp nag fàttali ko mbokk yi muy sawmu ramadan ahkaamuhu wa fawaid mooy weeru koor ak ay atteem ak solo si nga xam ne weeru koor am na ko ci ab jullit lu njëkk nag mooy day digle ko suñu borom subhanahu wa taala weeru koor suñu borom moo ko digle yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ci biir alquranul karim digal naa leen ngeen woor comme na ma ko digalee ñe leen jiitu woon ci ay xeet ngir lan ngir ngeen jële ca ragal yàlla kon koor bokk na ca lañ ca gën a mën a jële meññet ma cay bàyyi ko mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala te loolu ab jaam loolu rek moo war a doon yitteem ndax borom bi subhanahu wa taala waxoon ne li ñuy gënantee du loo xam ne lu ñuy xool di ko daj la waaye ki gën a ragal ci yéen yàlla kooku mooy moo gën fa sunu borom subhanahu wa taala te koor nag dañ ciy jële ragal sunu borom subhanahu wa taala moo tax ki woor te jëlewu ci ak ragal yàlla kooku dëggut taxut ñuy wax dëgg-dëgg koor kon alquran moo saxal ne koor farata la alquran moo ko saxal sunna it saxal ne koor farata la boo demee ci xadis boobu nga xam ne muttafaqun alayhi li bunniya ala al islaamu xamsa saadata an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zakati lam ca teg mooy wa sawmi ramadan muy woor weeru koor kon da nga ciy dégg ci ne koor farata la ni ko alquran saxale sunna saxal ko borom xam-xam yépp it maa si dëpp ci ne koor farata la kon nag day war ci ki nga xam ne mu kallaf la te it sart yiñ digle ci ki woor daje ci moom su boobaa nag dañ koy waral ci moom mu woor loolu nag suñu borom subhanahu wa taala moo ko gàll amul kenn koo xamante ni da nga caa mën a mucc ci lu dul sikk yi nga xam ne gaar na la yu dul sikk yi nga xam ne dañuy tere nit ki mu woor yooyu bokk na ci jigéen su tollee ci période bi nga xam ne mooy ngànt kooku moom day araam ci moom mu woor
diggaluñ ko mu woor kii tukki nag du teggal nañ ko koor waaye la ca borom bi subhanahu wa taala yeme ci aaya ji dane def gi moo gën laal maanaam woor moo gën ci moom ngir teggal nañ ko mu woor mu bañ a woor waaye nag ba muy daaneel aaya ja def ne boo ko mënee moo gën kon kii tukki mu wàcceel nañ ko mu woor waaye nag mu def gi moo gën su fekkee ne mën naa boole tukki ba ak woor ba ci tukki bi tax ñuy wax ab tukki yooye nag su xasee gaar ci nit ki am na ci yoo xam dañ koy teggil ngir mu woor kon yooya mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye lañ ciy dégg rek ci ne koor moom suñ borom subhanahu wa taala daf ko barkeel te it weer wi kenn ku ne gis na ngëneel li ci nekk ak li ci suñ borom subhanahu wa taala dëxëñ ci ay kawtéef kon lañ ca mën a déggate te jàngate ko ca mooy ñu xam ne koor day digle ak suñ borom subhanahu wa taala te suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim nga xam ne mooy suñu delluwaay lam jàppe woon koor ak ni mu ko bàyyi woon xel kon kenn koo xam ne dañ lay tudd di ko tudd war ngaa bàyyi xel loola bu baax a baax ci ni mu ko saxale woon ak ni mu ko diglee woon te it dañuy wax ne bu weer wi daa ñëw itteem jëpp daf ko daa jëme ci nit ñi jéem a góorgóorlu ba saxal weeru koor wi danañ wax ne bu daa liggéeylu bañ agsi ci weeru koor wi daa wax ne ku mën a boole koor gi ak liggéey yi na ko def ndax koor gi day ndigleeg yàlla te lii sama ndigle la waaye koo xam ne mënta boole ñaari na bàyyi liggéey bi te dem woori nga xam ne kon moom lam laa jàngale mooy ndigleeg yàlla kenn du ko caaxaane ñu toll nag ci jamono joo xam ne nit ñi dañ koy fawee daanaka fan yu njëkk yi da ngay gis ne dañ koy jox yitte waaye buñ demee ba ci kanam da ngay gis ci béréb yi nga xamante ni di béréb yaakaaru la mel ne jumaa ji li ko wër ay nit di fa jaay lekk di lekk ci bëccëgu weeru koor ay nit di fa jaay naan di naan ci bëccëgu weeru koor te it su fekkee ne sariya da leen a teggiloon ñu woor it loola du rafet ci ab gis-gis ndax dañ ne nit ki su fekkee ne am na ngànt ba tax mu ñàkk bañ a woor war naa wormaal nag dëgg-dëgg bëccëg bi ba du lekk ci kanami woor ci ñu woor boo gisee ki nga xam ne dafa am ngànt ñu tere ko mu woor dañ koy sant nag ngir mu wormaal bi ndax Ramadan moo am worma dañuy bëgg nga wormaal bëccëg yi waaye it ni ngay wormaale guddi yi su ko defee nag loolu su amee ci nit ki tam bàyyi xel weer wi nga xamante ni ci la nekk yu bari dana ko mën a bàyyi xel digganteem ak boromam subhanahu wa taala kon koor day farata niñ ko waxee ci njëlbeen gi alxuraan saxal ko koor day farata sunna saxal ko koor day farata borom xam-xam yépp dëppoo ci ne koor farata la kon ki ko bàyyi te amul benn ngànt bàkkaar daf koy war te it def na lu ñu tere te it su ko tuubut ba faatu mën na caa jële daani yàlla yu màgg-màgg benn bëccëg rek soo ko dogoon te tay ko ci sa coobare kooko dañ koy digal mu kafaara mooy mu woor ñaari weer yu toftaloo te it ñaari weer yi du ca dog benn fan dégg nga wala mu goreel jaam wala mu dégg nga mu leel juróom ñeent fukki miskin loolu nag la ci gën a yomb ci jamono ji mooy mu lele ndax woor gi ñu bari mën naa bañ a jàpp nit ñoom kon la nga ciy dégg rek mooy Ramadan dafa am worma kon ki lekk ci bëccëg bi ci coobareem wala mu naan ci bëccëg bi ci coobareem loolu lañ koy gàll ci ay daan yoo xam ne day aju ci kawam kon la nga ciy dégg rek mooy suñu borom subhanahu wa taala daf ko wormaal kon nag day yàlla ci jaam bi nag su ci waree dugg mu xam nag ay farataam mu xam lu it ay sunnaam mu xam lu ay farataam te xam ay sunnaam te jàpp naa ne jamono ji ñu bari réeretuñ faratay koor ñu bari réeretuñ sunnay koor bu dee farataam yàgg nañ di ko wax ndax Sëriñ Tuubaa yaxal na ko sa faratay koor ñaar rek la am koor ay farataam ñaar la muy ginnaaw bi Ramadan tere mu yéenee woor guddi gi njëkk ci Ramadan te jaamoo ci suñu borom subhanahu wa taala yéene ci jaamu yàlla te xam ne ndigal li yàlla moo ko gaar ngir mu def ko kon Ramadan ay farataam ak ay sunnaam jaam bi daf ko war a xam ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne dana aram ci mu kàllaf muy jëf lu mu xamewut ay farataam ak ay sunnaam kon moo tax mu kàllaf mu ne war na lu muy jëf mu xàmmee ca ay farataam waaye it mu xàmmee ca ay sunnaam kon koor yaari farata yi la am farata bi ci njëkk mooy yéene woor comme ni ma ko waxee bu Ramadan teraw ñaareel ba it mooy fegu ci lépp lu yàqu koor lépp loo xam ne boo ko toppee mu yàq sa koor ci lekk ci naan ci jaxasoo ak yeneen yu mel nañ moom te it mën na laa
jëme ci yàqu koor dañ la koo tere kon ñaari farata yi la koor am kii woor war na koo xamlu kemtulaay kàttanam mooy bu Ramadan terew na yéene woor jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala loolu su amee boole koog nag liñ ko tere muy li yàqu koor lépp mu wat ndi ko kooka def na liñ ko digal bu dee ay sunnaam it ñetti sunna rek la am ñetti sunna rek la koor am mu yéenee mooy gaaw a dog ginnaaw bi jant sowee buñ ne gaaw a dog nag tekkiwut ci ne njëkk a dog waxtu wi maanaam su waxtu jotee rek dañuy bëgg nga jëfandikoo li ngay wane ne dog jot na maanaam bu dee mandarga boo xam ne dañ ca dëppoo moo xam ak sonnerie la moo xam ak nodd la moo xam daal jumtuwaay boo xam ne dëppoo nañ ca tamit réglé ko ci heure bi dog di jot su sonné rek dañuy bëgg nga jëfandikoo luy wane ne dog nga sa koor leneen looy def nag mën koo def kon la ca njëkk mooy gaaw a dog bi ci des mooy xëdd te yeexe ko ñaareel bi xëdd te yeexe ko ñu bari dañ koy sàggane soo waxee ñu ne mënuñoo lekk ci guddi gi dégg nga te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xëdd barke def cee nekk kon xëdd tekkuwut mooy lekk ñam bu bëri tekkuwut ci naan ndox mu bëri waaye lépp loo xam ne da nga koo ñam mu doon ak caf ko dugg sa gémmiñ di lu ñuy jëfandikoo nga yéene ci xëdd daat nay doy kon ñaareel ba mooy xëdd te yeexe ko bi leen ñetteel mooy fekk saw làmmiñ nag ci jëpp wax ju ñaaw te it loolu mbokk yi waras na koo bàyyi xel bu baax a baax da ngay gis ci jamono yi nit ñi bu ñu wooree lay tax nga xam ne dañoo woor mooy boo leen jëmalee lekk baa nga jëmale leen naan ñu ne dañoo woor waaye yi des yëpp duñ ko bàyyi te it nag loolu taxul ñuy wax dëgg di koor ki woor dañuy bëgg aw làmmiñam na ko téye ci jëpp caaxaan ki woor dañuy bëgg cëri juróom-ñaaram yëpp nag mu sàmm ko ba benn du ca def lu suñu borom subhanahu wa taala di tere moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon xawit li daanaka xawlan xayri tuhsa bihi inna li daanaka li ma xawata yaxtaab muy saw làmmiñ na nga ko tàmmal jëpp wax ju baax ndax làmmiñ loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm moo tax ki tàmmoon wax ay larax ki tàmmoon wax ay caaxaan ki tàmmoon wax ay po su duggee ci Ramadan it pour mu mën a maîtriser boppam ba téye caaxaan yooyu day des waaye nag mën na caa tàggatoo ba bu génnee ci weeru koor wi am lam bëgg dëgg-dëgg ci xeeti jikko yi nga xam ne moom la ñu tàmm kon ki woor na xam ne ay farataam a ngi nii ni ko Sëñ Tuubaa limee muy ñaari farata ay sunnaam a ngi nii ni ko Sëñ Tuubaa limee muy ñetti sunna ñett yii nag soo ko xamee xam ay farataam yow nag daan ngay def la war ndax mukallaf waxoon naa ne li yëkk yàlla ci moom mooy lu muy def mu xam ca lan mooy ay farataam ak ay sunnaam su ko defee nag su xamee faratee ak sunnee dana mën a góorgóorlu nag ci dëgg-dëgg naka mu koy defee ba kooram du yàqu ay atte it yoo xam ne am na ci koor kii woor it war na koo xam ci xeet yi muy jëfandikoo ndax am na ci yoo xam ne ki woor di ko def mën naa yàq kooram te du ko xam xeet yooyu nag day war ci nit ki mu xam ko moom mi nga xam ne mooy mukallaf di woor bu fekkee dafa jëfandikoo lekk ci biir bëccëg bi wax naa ko léegi tim ak tayifam su boobaa atteem du bokk ak atteem njuumte su juumoon bis rek lay fay ni ki misaal mu juum lekk te tëyu ko wala mu juum naan te tëyu ko su boobaa tam nekk ci bëccëgu weeru koor su boobaa moom atteb kafaara du ko war la koy war muy atteb fay bis bu boobaa benn bis rek lay fay su fekkoon ne nag moom dafa lekk te tay ko wala mu naan te tay ko ci bëccëgu Ramadan su boobaa nag day boole ñaar mooy day kafaara da koy war kon atte yooyu kii woor it war na ko bàyyi xel bu baax a baax bi ci des it muy su fekkoon ne am lënt dafa am ci kii woor ni ki tey daal moom dafa xëy lekk naan waaye xamutoon ne bis bii ndekete ci Ramadan la bokk waaye bi mu naajee ñu xamal ne kon weer wi feeñoon na bis boobu la ca des da koy continuer jàpp ko koor du lekk du naan waaye lam ca jotoon lekk naan nag am lënt la su boobaa dañuy jàpp ne bis rek lay fay waaye kafaara du ko war kon juumte moo tax kon su boobaa kooka kafaara du ko war waaye la koy war rek mooy fay bis lii soxna yi defit di ñam léeg-léeg muy suukar bisaab wala muy suukar café wala xeet yi ni mel ngir di ko ñamine ngir ne da bëgg a xam ne suukar si saf na wala déet su boobaa loolu di yàqu koor waaye luñ sib la moom itam am na atte bi mooy lim ñam su fekkee ne dafa jàll te tëyu ko su boobaa fay bis rek moo koy war su fekkee dafa jàll te moo ko tay su boobaa kafaara da koy war mooy niñ leerale woon kafaara léegi kon xeet yooyu moo tax ñu di ko sib li tax ñu ko sib mooy bañ njuumte am ci ndax mën nga ko def mu jàll te tëyoo ko moo tax kon la gën comme guddi gi yaatu na bàyyil ba dog ñu ñamal la
ba dog ñamal sa bopp, wala nga xool ku yeewu koo xam ne xam na suukar wala lu ni jege mu mën laa gëstul waxam saf na wala déet. waaye soo ko jëfandikoo ci xeet yooyu ñeme ko te la nga ci jul woon mooy xool ba xam saf na wala déet, su boobaa su jàllee ci sa bool yi te nga tay ko su boobaa kafaara dalee war. su jàllee te tëyoo ko su boobaa kafaara du la war, fay bis rek moo lay war, waaye koor ga yàqu na. moo tax ñuy sib xeet yu mel noonu ku di ko woor di ko jëf. kon yooyu di ci bàyyi xel bu baax a baax da ci am solo. bu dee ci masa biit ki juubu mooy mu naan ta tay ko, mu naan ta ak juum te tax su boobaa maanaam dañuy jàpp ne dafa juum rek la gën a lënk ci masa bi nag mooy su jàllee day fay bis rek, su jàllee day fay doonte am na yeneen wax yu ci am, waaye lañ gën a lënkal mooy su jàllee na jàpp ne dafa fay bis. su dee ay xeeti piqûre yii nii ndax attee koor lañ wax yi ci aju yëpp, kon nit ki war na koo xam. dañuy wax ne su fekkee piqûre boo xam ne day ràmpali lekk, ni ki tey nit koo xamante ni dafa am ci jafe-jafe ci ñàkk lekk, waaye piqûre yi day dugg fi lekk war a dugg, day remplace lekk ci moom ngir mën du. ndax am na ci ñoo xam léeg-léeg dañuy tawat yoo xam duñ mën a lekk, waaye ci garab yi ci lañuy ràmpali lekk bi. su boobaa su dee piqûre xeet yooyu nag nga xam ne day dugg ci yaram ngir ràmpali lekk, su boobaa googu moom day dog koor, da koy yàq. su dee piqûre boo xam ne nag dañuy bëgg rek mu gaaw a dugg ci yaram bi, waaye du doon loo xam ne day jaxasoo ak lekk gi, su boobaa googu moom du yàqu koor ci liñ gën a lënkal. kon yooyu àtt la yoo xam ne kiy woor it war na koo xam. su fekkee ne koo xamante ni dafay tuufaay moo xam dafa yore bët buy métti wala yi ni mel, su boobaa bu dee tuufaay boo xam ne bi mu ko tuufoo dafa yëg cafka gi maanaam ci boli, su boobaa koor ga day yàqu. waaye su moo xam tuufaay bu ñuy pàccal la wala boobu ndox la, waaye nag su fekkee ne bi mu ko tuufoo yëgut dara ci ak booleem, su boobaa du yàqu koor ga. bu dee ay xeeti pâte dentifrice it day mel ni ñi koy laaj day bari lool, ñaare ki nga xamante ni da koy def day dugg ci am lënt, ndax dafa am cafka goo xam ne cafka ak mante la ci niñ ko xamee. su boobaa nag su jàllee ci biir day yàqu koor, su jàllee day yàqu koor. moo tax mu yooyu yëpp ci ak sibéer rek lay dugg, waaye nag ki woor dem def ko su jàllut du yàqu koor ga, waaye su jàllee nag day yàqu koor ga. moo tax kon li gën a léemtu mooy ku koy def nga bàyyi ba xëdd ba noppi doog koo def, boo dogoo doog koo def. kon loolu moo gën ndax léeg-léeg mën nga koo bañ a bàyyi xel mu àndaat ak yi nga xam ne mooy lor yi jàll ci biir, su boobaa nag day yàq koor. ndax lan da nga koo jëfandikoo. su dee xeeti lor yi nga xam ne nag dafa jaxasoo maanaam ak nit ki, dafa ànd ak nit ki, moo xam ay loral boppam la, yooyu moom lu mu bari du yàq koor. lu may nag dafa am leneen lu ko soppi lu bokkut ak moom. ba ci xeeti socc yi it wares na ci bàyyi xel bu baax a baax ci kii socc ci bëccëgu weeru koor bi. bu dee xeeti socc boo xam ne dafa am cafka boo xam ne te socc bu tooy la, soo muucoo cafka gi day ñëw, su boobaa nag boo koy soccoo cafka googu muy am di jàll ci biir day yàq sa koor. loolu it di ko bàyyi xel bu baax a baax. moo tax kii woor dañuy bëgg mu soccoo bant bu maanaam bu wow te bañ a doon boo xam ne dafa am cafka boo xam ne day saf ci ak gémmiñam. kon yooyu yëpp kii woor war na ci bàyyi xel bu baax a baax. ndax mbir ak jaamu yàlla boo cay dugg da ngaa war a xam li koy yàq ak li koy defar. ndax am maa loo xam ne léeg-léeg yaa ngi cee def di sonn te bu boobaa la ngay def ak wér amu ca, kon boobaa da ngay sonal sa bopp rek la Sëriñ Tuubaa waxoon. kon loolu it kii woor war na ci bàyyi xel ci atte yi nga xamante ni dafa aju ci koor, ci ay masara yoo xam ne mën naa woor fekk kooram yàqu na te bàyyiwu ko xel, mën naa ñàkk a woor te mën naa kooram bañ a yàqu it mu jàpp ne kooram yàqu na te fekk yooyu bàyyiwu ko xel. su dee ki nga xam ne it dafa woor jumtukaay yi muy seetaane mu bàyyi ko xel, ndax su fekkee ne dafa seetaan loo xam ne day biñ ji bànnee xam ci bëccëgu weeru koor, su ca génnee mandiyu, su boobaa koor ga day yàqu kafaara da koy war. su dee ci ak tay yi fam la. su fekkoon nag ci ak ñàkk tay la, ni ki tey jiit da ko fet wala jan wala yu ni mel, mu tiit daal ba mandiyum génn, su boobaa moom atteb kooram wér na ci atteb du fay, kafaara du ko war. ni ki mel ne kuy nelaw gént di jaxasoo ba mandiyum génn, su boobaa kooga dañuy jàpp ne daal nelaw rek, su boobaa day daal dem sangu ji rek, waaye koor ga du yàqu te it fay bis du ko ci war, koor ga wér na te it kafaara du ko ci war. kon ay xeet yooyu kiy nelaw ci bëccëg gi yooyu yëpp yooyu du yàq koor. ki nga xam ne dafa àndoon soxnaam it ci guddi gi, waaye bi mu noppee tëdd fàttee sangu, bi mu xëyee loolu du sart ci yàq koor ga, janaba ja du sart ci yàq koor ga,
comme yéene ja daan ne am rek la ko war mooy mu dem sangu ji la ko war mooy mu dem sangu ji te kon ne kooram mu xam ne kooram baax na muy ca góor ga muy ca jigéen ga waaye ni nga ko waxee nag su fekkee ne jigéen joo xam ne moom dafa toll ci peretam muy régalam su boobaa nag kooka kooram moom su ko defee bakkaar la ci jële waaye du ci jëlee tuyaaba kon xeeti at yooyu kii woor yi war na ko di bàyyi xel bu baax a baax ci yi muy jëfandikoo ndax ni ma ko waxee léegi ak jaamu yàlla la jaamu yàlla nag day war ci nit ki mu xam lu nag dëgg-dëgg nag lii ñu ma digal naka laa koy defee lii ñu may digal naka lay defe ba mu baax su ko defee nag loola daan la ca jàppale bu baax a baax moo tax jataay yi ngay gis borom xam-xam yi di ko def ci weeru koor wi lañ ci juble mooy gindi nit ñi ci seen kemtulaay kàttan ni ko sëriñ bi bëgg woon ba kenn ku ci nekk xam sa koor mën a wér ndax koor mbokk yi dafa métti xëy suba lekk ko naanoo ba noppi nag ñu ne la lekk gi ak naan gi doo ci am yàlla waaye xiif ba ak mar ba kese nga ci am loolu nag wala yasbillahi taala kon nag ki woor dañ koy digal la ko sëñ Tuubaa digaloon mooy mu sàmm ay cëram di juróom ñaari cëram ba benn du ca loolu du ca may suñu borom subhanahu wa taala koor sëriñ bi nee na teg wut ci bàyyi lekk ak naan ñoo ci gën a tuuti nit ki bu wooree dañ koy digal cëram yépp mu woor te cëri juróom ñaari benn bu ci nekk dañ laa digaloon nga sàmm ko laataa koor ga waaye nag day gën a feddale ko ci biir koor ga ndax xam ngeen ni jamono yi niñ gënantee noonu la mooy yàlla yi di mel soo moyee yàlla ci jamono yi weeru ramadan ak bu dut weeru ramadan duñ bokk ndax boo jaamoo yàlla ci weeru ramadan na tuyaaba jëy toll su boobaa su bokkutoon ak weeru ramadan du toll noonu kon nag boo ca moyee noonu lay mel moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon nañu nag dëgg-dëgg koor mooy lan ngir nit ki xam kemt lay kàttanam ba bu wooree mën a taxaw ci liñ ko sant moo tax mu ne bu leen jàpp ne koor day bàyyi lekk ak naan rek déedéet ñoo ci gën a tuuti summa siyaamu intabihu lam yaxtasir fii adamil akli faxat fii maxtubir nee na bu leen jàpp ne koor dafa nekk ci bàyyi lekk ak naan ñoo ci gën a tuuti donte ci lañ bokk waaye bàyyi lekk ak naan googu nag ñoo gën a tuuti ci koor moo tax mu ne isrubba saimi ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa nee na gis koo xam ne mbooloo mi dañuy woor mu woor ànd ak mbooloo ma waaye la muy jëlee ci koor ga mooy xiif ba ak mar ba waaye du ci jëlee leneen kon ki woor sëriñ bi nee na sàmm cëri juróom-ñaaram ba cër yëpp woor te loola la waxoon ne mooy dëgg-dëggi koor fa sawmu an yasuumu kullu udwin an kulli ma yufdi fatali sahwi nee na dëgg-dëggi koor mooy sa cëri juróom-ñaar yëpp woor nga sàmm sa ab loxo ba du laal luñ koy tere ba muy jël yëfi jàmbur nga sàmm sa bët bii ba du xool lu ñuy tere ba loo xamante ni dañ la tere woon nga xool ko bu dul koor waaye def gën a feddali ko ca biir weeru koor wa waaye nga sàmm sa nopp yi ba doo ci déglu li suñu borom subhanahu wa taala di tere mukk sa kemtulaay kàttan waaye nga sàmm sa tànk bi ba doo ca dox mukk jëm ci fuñ la tere woon nga jëm fa waaye day gën a feddali ko ci biir weeru koor waaye nga sàmm sa biir bi ba boo demee ba toll ci wàllu ndagu la ngay ndagoo doon lu lew loo xam ne da nga koo ñàq wala ñu may la ko wala ñu sarax la ko waaye leneen looy def ay taxal yi ni koy gars yi defee ne dañuy lijjanti alal su boobaa di ko dugal ci sa biir ba sa biiru njaboot yaa ngi lor sa bopp yaa ngi lor sa njaboot kon koor la sëriñ bi wax rek mooy bay tekwut ci bàyyi lekk ak naan daan ne nee na dëggi koor nag mooy sa cëri juróom-ñaar yépp woor waaye da ngay gis ñoo xam ne koor ga moom ca lekk ak naan rek ca lañ ko jëmale moom daal danañ góorgóorlu moom ba duñ lekk ci bëccëg gi danañ góorgóorlu ba duñ naan ci bëccëg bi waaye nag leneen du leen ko yàqal loolu nag mbokk yi dëgg-dëgg taxut ñuy wax koor moo tax mu ne bépp xalaat boo xam ne dafa ñaaw sax bépp xalaat bu ñaaw wa kullu fikratin radiya bépp xalaat bu ñaaw dañ lay tere nga xalaat ko kama taraktuhum dégg nga aklan wa shurban ulima maanaam ni nga bàyyee lekk ak naan noonu la ñuy bëgg nag bépp xalaat sax nga bàyyi ko ndax dañuy wax ne kii woor kii xalaatam ba xalaatul lu may lu suñ borom gërëm koor googu mooy digg koor nag gi tax ñuy wax mooy koor yi jaamu yàlla koor yi gaa yi yàlla yi waaye nag sama classe gi moom suñu wooree danañ bàyyi lekk ñi ci góorgóorlu ku si néew danañ bàyyi naan danañ bàyyi yi ci des yëpp waaye nag la ca des dëgg-dëgg nag loolu duñ ko bàyyi la ca des dëgg-dëgg loolu duñ ko bàyyi kon moo tax ki woor dañuy bëgg mu bàyyi booleem yiñ ko tere woon ni ko Sëriñ Tuubaa waxee mooy fa sawmu an yasuumu kullu udwin mooy cër yëpp woor comme ni nga bàyyi lekk ni nga bàyyi naan nga bàyyi ko lépp li nga xam ne lu ñu tere la xëdd it moom itam luñ sopp la daa bokk ci ngëneel yi waaye nag bu ko def comme mbokk yi kaneen yeeg sàlleen yi duy sa biir ba mu fees Sëriñ Tuubaa nee na loolu boo ko defee da ngay tayyal ci jaamu yàlla wala tuksiru suhur wal futur maanaam bu leen bëri ak xëdd ak ndogu
gars yi moom fi mu toll nii li ñu xiifoon ci bëccëg gi dañuy bëgg bu ngoon ngee ñu daal koy nag fayu lu ñu romb jënd mangu ñu jënd fataay ñu jënd te li ñu jënd xemmeem lay doon waaye duñ ko mën a lekk Serigne Touba nag nee na déedéet bul def loolu bul bëri ak ndogu waaye bul bëri xëdd donte xëdd sunna la woon waaye nag bu ko bëri ndax bu bëree nee na sa biir day diis ba la nga waroon def ci ay topp yàlla dutoo ko man moo tax mu ne kon boo wooree da ngay limiter sa bopp da gaa yàlla yi foofu lañ nekkoon Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Abdoul Quddus daanaka ak dundam lu ci bari daa sax woon di woor waaye bool bi mu daan jëfandikoo suñ la ko wane da ngay jàpp ne réegut gone njogonal moom dañoo àggoon foofa ci yàlla moo tax nag ki woor loolu lañ bëgg mu jàngate ko ca ndax yow xam nga ne bëccëg gi da ngaa waroon a lekk war a naan ñu tere la ko nga bàyyi ko ngir yàlla nga gis xiif bi ni mu méttee mar gi ni mu méttee dégg nga bëgg a lekk mënoo lekk ni mu méttee te am na ñoo xam ne ci la ñuy dund mbokk yi am na ñoo xam ne xiif boobu ak lekk googu ak xiif boobu ak tumurank googu ci la ñuy dund am na ñoo xam ne xiif boobu ak tumurank googu ci la ñuy dund kon moo tax loolu kenn ku nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax ci li nga amu kus néew ak lu mu néew ngay bàyyi xel koo xam ne loxoom jotul ginnaaw ndax lan jàngate nga ci ne yow xiif bii ak mar wii gis nga ni méttee jàngate nga ci xiif bii ak mar wii ni méttee nga gis koo xam ne balaa lekk moom day gàddu ab soowam wër balaa naan day gàddu ab soowam wër dégg nga te yàlla gàll ko ak njabootam moo tax waxtu wu ne lañ bara bàyyi xele suñ biir waaye nag jamonoy koor ca la gën a feddali ko moo tax mu ne kon koor soo ci nekkee waxtu wu ne del bàyyi xel ñi ci sa ginnaaw ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw moo tax ñu ne la kon bu xëdd Serigne Touba ne sunna la waaye nag nee na bu ko bari boo tollee ci xëdd lekkal lu yam rek ngir dundal sunna si waaye nag bul jàpp ne yow léegi nag bëccëg gi moom ñaata heure la nga xayma ne bëccëg bi ñaata heure la nga ne léegi kon naa lekk nangam ngir mu man ma taxawu ci bëccëg bépp su ko defee loolu nag soo xëyee dara doo ko man dégg nga kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mu ne bu leen bari ak xëdd maanaam su ngeen tollee ci xëdd na ngeen ko wayafal waaye lu ne nga bëgg koo di ci biir bi su waa bu naafila jotee doo ko man su naafila jotee doo ko man lan moo tax doo ko man mooy biir bi day diis te dañuy wax ne biir bu diisee nit ki borom nelaw rek lay bëgg te koor du waxtu woo xam ne dañ cey nelawee moo tax mu ne kon bu ngeen tollee ci xëdd ak bu ngeen tollee ci dogu day leen bàyyi xel lu mel noonu moo tax mu ne is kullu man mala batnuhu taam képp koo xam ne duy na biiram ba mu fees dell ak ñam dégg nga duy ko ba mu fees dell ak naan nee na kon waak sa durba alayhi dégg nga wal maanaam nelaw rek lay bëgg kooku moom duutu mënati dara kon nee na ki duy biiram ba mu fees dell aku ñam mu duy ko ba mu fees dell ak naan su boobaa duutu mënati dara nelaw rek lay bëgg te weeru kool du weeru nelaw moo tax mu ne kon day yem ak bàyyi ma moom boo xasee tiimalu ñam du képpi gémmiñam day lekk rek mu ne am na ñoo xam nag noonu la ñuy jàppe seen bopp ci biir weeru koor jàpp ne comme bàyyi ma tiim ñam bi rek jàpp ne moom léegi li ñu rawoon lépp kon war nañ koo fayu ci biir bëccëg gi loolu nag sëñ bi da lay yóbbu ci ak tayel te la bu yóbboo ci tayel la nga bëgg ci sa borom doo ko man te mbokk yi gars yi yàlla fi ñu nekkoon kenn ku ne war na caa delluwaat muy la Sëriñ Tuubaa jàngale woon ca xuqal ba ka waala nga xam ne gars yi fa ñu nekkoon mooy dann seen borom nee na baaxu futulan bi sikrillahi qaalihim fa nawmu fi layli baaxu bil munajat jaay nañ caaxaan yépp jënd ko tudd yàlla mi seen borom guddi ak bëccëg nee na de su nit ñi demee ba tëdd bañ jàpp ne dañuy nelaw ñoom xaamu siraaxan li ihya it duju naati ñu jug ngir dundal guddi yi moo xam ci weeru koor moo xam ci beneen weer wudu weeru koor ngir lan ngir sàkku seen borom subhanahu wa taala waaye bañ ko defee de suñ borom defar na leen ca loo xam ne ñoom jàpp ñu ne woon loola danañ ko ci am yaral xafaaya bi xëy ni xal bi shahiratan kama yusahidu ma tahtal akinnati mooy dañuy dem ba léegi ba ci doomu aadama yi la ca seen biir xol ñoom dañ koy xam ngir lan ngir doyloo guñ doyloo seen borom wakkirlu guñ wakkirlu seen borom bàyyi xel guñ bàyyi xel seen borom kon ki woor loola war na koo jële ci koor te ragal yàlla gi suñ borom wax nag ci biir aay ji ne moom lañ mën a jële ci koor mbokk yi dafa tumuranke ci jamono ji ñu toll mbokk yi ragal yàlla gi suñ borom wax ne dañ koo war a jële ci biir weeru koor dafa mel ne dafa tumuranke ci jamono ji ndax ni ma ko faral di waxee mboolem ñiy jëflante ñëpp koo jëflanteel da nga cay gis ñàkk ragal yàlla googu mu lal ko ca doo jëflanteel da nga cay gis ñàkk ragal yàlla googu mu lal ko ca kon loolu mat naa delloosiwaat bu baax a baax ndax
ragal yàlla bu génnee ci nit dara desu nit ki moom su ragal yàlla génnee ci moom dara des tax yàlla ku koy ñeme rek da nga koo xamut suñu borom subhanahu wa taala borom sañ-sañ la ak borom kattan goo xam ne lu ko soob ci jàmm bi def kon nag kii woor war naa góorgóorlu nag balaa weer way jeex mu ne danaa tàggat sama bopp ci ragal yàlla danaa tàggat sama bopp ci jëfi suuf yi ma daan def yépp ma def ko jëf ju baax la nga daan waxtu du dëgg la nga daan nar la nga daan def ci ay yàq yooyu yëpp nag nga dellu ca ginnaaw bu baax a baax te xam ne weer wi tàggatukaay la ci nga mën a tàggatoo ba ma nekk sa borom ci nga mën a tàggatoo ba yu baax yi nga bëgg yëpp nga am ko ci nga mën a tàggatoo ba fees dell waaye nag su fekkee ne daa ñëw rek nga bàyyi noonu yow xooloo jéemoo sàkku dara yow daal dañ ne la comme wooral rek nga jàpp ne da ngaa war a woor rek waaye amul leneen loo cay lijjanti loolu it mën naa suuraale bu baax a baax bu dee ci xeeti naafile it da ngay gis ne ñu baree bari ci njëlbeen gi dañ ci am cawarte lool waaye buñ demee ba ca digg ba dañuy daati yokkat dellu ginnaaw te loolu buñ ko jiñ seytaane ndax waxoon nañ ne suñu duggee ci weeru koor dañuy jéngi seytaane sànni moo tax nga gis ne nit ñi lu ci baree bari ci seen bakkan la nekk lu ci baree bari du ñëw dañ ko tuumal seytaane waaye da nga ci gis ne lu ci baree bari léegi nag ci bakkan yi la nekk kon ki woor war na caa tàggatoo bu baax a baax ci maneeg boromam war na caa tàggatoo bu baax a baax ci ragal boromam subhanahu wa taala su defee loolu suñ borom mën na koo dimbale bu génnee ci biir koor gi day doon nit koo xam ne mooy dëgg nit day doon nit ki nga xam ne moom lañ soxla te damay wax ne ñun ñi dëkk ci dëkk bii yaakaar Serigne Touba ñun moom dañuy doon ñoo xamante royteef lañ war a doon ci luñ mën a nekk weeru koor ak lu weeru koor te gis nañ weeru koor ñii fi nekkoon ñëpp leen lu ne te ànd ak Serigne bi te topp ci ginnaaw Serigne bi foofu la ñu nekkoon ci fonk gi ak warmaal gi gis ngeen bi ñu waaj a dugg ci biir weeru koor yi dimbal yi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi ko doon def ngir dimbalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi gis ngeen Touba ci kanam ndimbal lu am solo ñi ci def ngir lan ngir xeeñtoo ko bëgg-bëgg Serigne Touba bi ndax Serigne Touba dañuy wax ne ñaari weer yi muy weeru gàmm ak weeru koor dañ ci daa gis ak tabam day yokk donte Serigne Touba tab rek lañ ko xamee waaye nee na ñaari weer yi ci la leen gën a yokk ak tabam te buñ gisee ci biir xasida yi day gis ne nu ne tagge na ko weeru koor waxee na ko nu ne it dégg nga ca njëlbeen nga ma ngi koy teeru yaa xayra dayfil atwar bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tar'iban bila adadi di ko daral di ko teeru di ko tatagal kon nag damay wax ne ku yaakaar Serigne Touba boo duggee ci biir weeru koor wi war ngaa bàyyi xel bu baax a baax nag di Serigne Touba jàngale woon ci biir weer wi yow nag nga góorgóorlu ca loola te bañ caa defee ni ñu koy defee rek ci bàyyi lekk bañ koo defee ci niñ koy defee ci bàyyi naan bi nga xam ne it danañ ca taxaw bu baax a baax muy wàllu ndimbalante ci biir weeru koor wi ndax da ngay gis ñoo xam ne ca sañtaan yi la ñuy nekk suñu xëyee dañuy gàddu seeni soow ñëw ci biir dëkk bi ngir fexe ba am lu ñu lekk fexe ba am lu ñu naan waaye mën koo yóbbul seenu njaboot da ngay gis koo xam ne xëy gàddu peelam suba ba ngoon lu gis ko ne ko liggéeyal te am na ñu koy xaar ci kër ga te war a jëfandikoo ci moom te lan day am gàcce ci dellu ak i loxoy neenam am na fii buñ fi doon nettali ku yeggut koo xam ne dafa wax ne doomam ji nga xamante ni moom ab sëñ daara la dégg nga mu ne ab dongaam bu muy jàngal day yéex a ñëw te yéex a ñëw gi léegi ko yóbbi ndeket yow moom su ñëwee da ko daa fitnaal di ko ci duma ci yéex a ñëw gi nee na benn bis mu xamal ko bu gëstu ngir lan moo ko tax di naaje mu xam bi mu gëstoo ci la xam ne ndekete yow moom balaa jàng si day yalwaan yóbbul ay waajuram ñu añ mu doog a jànge allahu akbar mbokk yi te ci biir dëkk bii kon loolee da ngay gis ñoo xam ne ay góor lañ du ñu tàll seen loxo fenn di ñaan te it dañ koy soxla lool ci wàllu ndimbal moo tax kenn ku ne la nga mën ci dimbalee ñawoor nga di ko def sa kamt lay kattan moo xam mbuusu galaas nga tolloon moo xam café nga tolloon moo xam suukar nga tolloon te ñi nga xam ne seen loxo jëtu seen ginnaaw nga leen ci jàppale te lu baaxee na fu ne waaye comme ni ma ko waxee léegi nag ci bis yu baax yi da caa raw bis yu baax yi da caa raw lu mel ne weeru koor nga xamante ni leer na la koo ci jox ndogu da nga am yool bu toll ne ab yoolam te moom du wàññi dara ci ab yoolam kon moo tax ndimbalante baax na lool fu ne la baaxee waaye nag ci weer wii ci la gën a baaxee waaye ndimbalit ko aajowoo fii Sénégal dañuy gis ne ay jàll la ñuy jàll dañuy gis ne ay jàll la ñuy jàll suñuy dimbale dañuy xool ña nga xam ne jot nañ seen ginnaaw mat nañ la ñu war a man lépp mën nañ ñuy jël di dolliwaat loolu nag mel ne ne buñ dee xool yàlla lalu ko waaye li yàlla lal soo ko dee def da ngay xool ko aajowoo te bañ ko caa teg ci ab sart yombalal ko lool loo ko mën a nëbbit moo gën ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo tax
moom mooy sa roywaay mooy sa delluwaay te gis naa ni ma ko waxee kii ci suñu roywaay ñun ñii gis nañ niñ ci def muy Cheikh Mamadou Mountakha ci ay ndimbal yoo xam ne waxtu wu ci nekk waxtu wu ne moom da koy def waxtu wu ne da koy def waaye nag day gën a feddale ko ci biir weeru koor soo demee fii ci jumaa ji Muxaddamatul Xidma gis nga li ñuy dogal ci ay doomu aadama nga xam ne ñu bare bari dañuy bàyyi seen kër dem fa ngir lan ngir mën a ndogu ci kon da ngay gis ne nit ñi am na ñu ko yittewoo lool am na ñu yittewoo ku leen dimbale te it dañ koy rusa tàllal seen loxo di ñaan kon yow mi yàlla dénk nag la nga mën a ko si néew del bàyyi xel ña nga xam ne yaa leen tane nga leen di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu it dana mën a dimbale ñu baree bari kon daal suñu duggee ci biir weeru koor war nañuy tàggatu ci jikko yu baax yi nag benn muy fexe ba ragal yàlla ndax aay ji loolu la ci sit ne nañ buñ wooree digal na leen woor comme ni mu ko digalee ñëri jiitu woon amaana ngir ñu jëlee ci ak ragal yàlla kon ragal yàlla googu nag kooku mu kenn ku ne nag moom la war a daas nag ne faaw moom comme yàlla tudd ne koor gi mën naa ci jëlee ragal yàlla kon nag soo góorgóorlu mën nga ko tam mën nga ko bokk bi mën nga ko dangay gis ne lekk bëccëg ni mu neexe woon dégg nga naan ni mu neexe woon dégg nga ñu tere la ko nga tëdd wéet ak ndox wéet ak lekk waaye soo ko jëmee sa xel na la déedéet ndax lan suñu borom dala koo tere nga mën ko bàyyi ngir jëm yàlla loolu mooy ragal yàlla ndax lan li ngay bàyyi xel kenn gisu la te man weeru koor ku ne mën naa wéet naan rawatina magum jëm moom su tëjoo ci néegam mën naan ba màndi su génnee ne damaa woor ku koy xam ne wóorut borom bi subhanahu wa taala kon kooko la bàyyi xel ne mi ngi koy gis jëf yëpp nag boo ko defee noonu mbokk mi yaay doon nit dëgg sa jëf yëpp soo ci bàyyi xel noonu soo wéeteeg alali jàmbur soo wéeteeg lépp lu mën a doon nga bàyyi xel ne am na ku may gis comme ni mu koy bàyyi xel ci koor bi su ko defee rek da ngay daal di mën a mucc waaye nag tey jii mën nañu woor wéet ak lekk duñu lekk wéet ak naan duñu naan waaye tey bu ñu wéerul xaalis bu ñu moomut tam lew dégg nga tam làqu kenn gisuñu misaal tey seexu naa mii rek bu génnoon dox ci mbedd mi gis ab kalpe boo xam ne man naa ne fukki junne nga ci mu geesu ndeyjoor gees càmmoñ gisul kenn day for def ci poos bi da dem dégg nga su waa du laajte du yëg ndax lan day jàpp ne moom daal li yàlla ma ko xéwale rek lan la ko yàlla xéwale yàlla xéwale loo ko da nga war a laajte yëfi jàmbur nga dem la loo ji ko waaye loola lan ragal yàlla daf ko loolu moo tax waaye kii ragal yàlla moom bu demoon ca gaaraas ba boo fa faroon ay milliards du ko nangoo jëfandikoo tànk dafa laaj borom ba gis ko kon moo tax ni ñu bàyyee xel ci biir koor gi ci lekk ak naan ba bu ñu wéetoon ragal koo def ngir bàyyi xel yàlla loolu nag lañ war a bàyyee xel suñu jëf yëpp suñu borom ba lépp lu ñuy wax ba lu ñuy jëf ñu seetal ci suñu borom subhanahu wa taala suñ ko defee ba tàmm ko ci biir weeru koor yi ndax weer yàggut yàgg na waaye buñ ko tàggatoo ci biir weeru koor yi suñu génnee di jëf loolu dañuy mujj lañ bëgg dañ koy mën a am te li tax ñu xam ne mën naa am mooy xoolal ni nga doon lekkee une heure bu jot foo mën a nekk moom xel mi ca dank ba rek lay nekk foo mën a nekk une heure gi moom ca lay nekk waaye léegi foo mën a nekk sa xel du ca nekk kon noonu nga xamante ni lii nga tàmmoon nga jekki-jekki bàyyi ko waaye li nga xam ne nag dañ la koo tere mu laxat ndax mënoo koo bàyyi axa kay mbokk mi tontu li mooy axa kay liñ la tere woon li la daganoon bëccëg nga ko def ba benn weer ñu ne la bàyyil nga mën koo bàyyi kon liñ la tere mut laxan ndax loolu mënoo koo bàyyi kon foofu la kenn ku ne war a jàngate liñ la tere woon mu li la daganoon waxtu wu ne ñu ne li jëfandikoo ko dégg nga ba benn weer ñu bàyyi loolu ko nga mën koo bàyyi ngir yàlla waa nag li nga xam ne ndaka suñ borom daf koo tere mu la xam lan moo tax loolu mënoo ko bàyyi kon la nga ciy dégg mooy pexam seytaane waaye not goo xam ne ñoo ko seetaan suñu bakkan kon nag dañuy fexe ba kenn ku ne tàggat sa bakkan ci biir weeru koor yi bala nga caa génn nga mën caa jële ragal yàlla bala nga caa génn nga mën caa jële njub bala nga caa génn nga mën caa jële xeeti jikko yu baax yi ba takkaayoo ba fees dell su ko defee mën nga cee dajeeg ngërëm suñu borom su ëllëgee soo génnee ci biir weeru koor yi da ngay doon nit koo xam ne mooy nit ku nite te nit ku nite mooy ki mel na suñu borom subhanahu wa taala bëgg te loolu la Serigne Touba bëggoon ci képp ku aju ci moom képp koo xam ne it ku ko yaakaar loolu la bëggoon ci moom kon suñ ko defee mën nañ caa dajeeg tawfiix suñu borom bu baax a baax kon bind bi mooy bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a tàmbale ñu ci soññ suñu bopp di ci soññ mboolem ku kàddi ak si yow ngir xataay waxtu yi bala ñoo xaabaabal dugg ci waxtu woo xam ne kiwu ko ñu ngi ciy tuub bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kàttanal ñu bañ mën a woor ni mu santaane ku ko woor waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñi fan yi nga xam ne moo ci jot a jàll te li ci desit mu may ñu dimbal ak tawfiix bañ mañ ko taxawee bu baax a baax di sant waa daayira yi nga xam ne
ñoo def jotaay yu mel nii ngir di ca tasaare ak di ca jàngale ak di ca yaatal ak di ca mën di fàttalikoo yàlla suñu borom yokku daayira yi te barkeel ko te def ci ndam lu yaatoo yaatu ci barkeb Serigne Touba barkeb alxuraan waaye barkeb weeru tedd bi kon lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fa saxa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu